waaw lii rek moo tax ñu raw ni am pétax moo lonk ci kaw ñu woo sapeur sapeur ñëw mo dul sax 2 minutes ñu ñëw pour dindi pétax ma ñun nak nit day accidenté def 3 heures de temps ci yoon bi ah waxuma la sapeur waaye ambulance sax doo ko gis mënu ñu leen a dab yéen a yàlla mënu ñu leen a dab ñii mënu ñu leen a dab yàlla moo leen may jiital leen ah xoolal leen ñaari oto sapeur lañu indi benn bu ndaw ak benn bu mat ndax am pétax mi lonk ci kaw ñu ñoo xam bi ak bàyyi xoolal équipe bi ñu xoolal xoolal ma équipe bi ñu ndax am pétax pétax mu lonk ci kaw rek ñu def sa tour waaye kenn mënu naa xoolal ñu pétax maa ngi nële pétax maa ngi nële gis nga ko pétax maa ngi doon doomu aadama lu gën a raw li lañ koy traité ngir mën a jéem am ci mbindeefi yàlla yi moo tax yàlla leen fay moo tax luñ bëgg am ko ah moo tax luñ song daan gis nga leen gis nga leen moyen ni am yëpp lañ indi ndaxum tax gis nga Afrika ngi ne bari ki dem bu dee jaar a faat naa def sox. waaw ñuy woo sax pour mun ko ñëw. waaw ba mu dee nga xoolal fii digg bi 2 minutes mu ñëw. wala oto yëpp mën a jaar wala xam ki tax. wala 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 fi laay toog ba faatu. waaw fii demoo ma fii. fii demoo ma fii. dew ma Afrique dew ma fenn. fii laay toog ba faatu ndax ñi am na yërmaan. Sénégal soo amul xaalis kenn du la faj. déet waay sëñ bi non nit ñi bi rek moom kay nañ ñu bëgg a muñ rek yàlla baax na.